del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information. Suivre si seen différentes plateformes yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen dalal jàmm il est presque 3 heures du matin toujours ñu nekk ci le terrain di liggéey di ànd ak yéen tey nag ñu seet si benn ndaanaan boo xamante ni ma ngi ci ay répétition yu intense Papa Keba la ñu fekk tey fii nga xamante ni moom mooy salle de répétition am ak ay musiciens am mais bala ñoo solo dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo ak yéen bokk internet di namanti ko ak yéen parce que li muy def interview yu bariwul donc Papa Keba maa ngi lay siyaar. yaa ma sànni xeer boobu delloo siyaar maa ngi lay nuyu bu baax di la bëggee ak ñi nga àndal ak internet yëpp donc site yëpp foo mën a nekk rek maa ngi lay jaare ci sa caméra bi si Univers Info moo ko Univers Info Dakar Feeling Dakar Plus Dakar Live ak lan Feeling Dakar ak lan waaw yooyu la pour l'instant di leen siyaar loolu di leen bëggee di wax maa ngi lay fay di am contentement ci gis la nga xam naa ne ku baax nga xam naa ne yaa ngi may topp waaw bu baax yaa ngi say morom bu baax man yéen lay man kon léegi il faut mu continuer di leen gën a topp yéen nañ toppante rek toppante bi moom mooy indi tap bismillah mais ñu gis ni yaa ngi ci ay répétition yu intense qu'est-ce que tu prépares Pape Keba? waaw li may préparé bari na donc juste peut-être xëy na ci événement bi ñu jëm mooy événement majeur bi nga xam ne ñu ngi koy doog a def muy Grand Théâtre ah bon donc incha allah xam nga comme c'est une première et que ñu ngi koy def te dafa nekk demande bu yàgg donc fi ma fekk nii maa ngi ci studio Jëri Ngone production maanaam label bi nga xam ne yàlla dafa ma boole moom ñuy liggéey bu yàgg maa bëgg lool yàgg maa sopp yàgg maa bëgg jàppale aussi bien vrai que parce que moom son fort moom mooy dafa am amouru li mu def nii il gagne ou il gagne pas ou il peut gagner ou il peut pas gagner dafa am amour bi déjà loolu yàgg na loolu nag mi ngi ko doon ci bàyyam dégg naa xam nga donc bàyyam daan na yëngu ci donc label boobu nga fekk studio boobu nga fekk mu nekk ku neex àndal di wax maam Cheikh Mbaye Jëri Ngone donc lii lépp booy xool maa tax ma koy def maanaam bokk naa ci wala bokk gën naa tax ma koy def donc investissement bu grandiose la def te day door a commencé ñu ñaanal ko mu yàlla dogal mu yeggale ci jàmm ak salaam ak bépp musicien bu mu bëgg a liggéeyal yàlla defal ko ci ndam ci lépp nag lu mu mën a dugg même bu lu musique parce que moom dafa war a am ndam ndax nit ku baax la ku yaru la il est génial il est extraordinaire loolu laa koy def loolu laa koy wax il est sans façon vraiment et que ay mbokkam aussi ñu ko gërëm ça je le dis ci réseau yi internet yi dégg ko ay mbokk bi ñu ko gërëmee boobu dégg naa moom boobu mu ngi gën a nekk xale am 19 ans ah à 19 ans ci li ma benn sœuram wax na xaritam dañ koy wax Assou Mbaye surtout bébé Mami Mbaye moom à 19 ans macha allah ci nekkate moom mosuma ko wax ñi andi yëpp mosuma ko wax noonu nekkate ci la tabax kër depuis à 19 ans dugal ci waa këram loolu bëgg dem laa ko yëg te ñi ngi ànd depuis xaw ma comme mosuma ko wax donc loolu ko xam nga kooku jar a ñaanal la parce que loolu c'est très important di ko ñaanal nag ndëri si lim def ko ndëri si lim borom belal buti macha allah gis naa ne aussi sonal nga ko trop comme moo la sonal non moom daf maa lijjal xam nga donc xam nga ndeysaan moom ku baax la daal xam nga ak Bamba Diaw Bamba Sport xam ne moom xam naa ne man may nattoom la maanaam daf maa bëgg moo xam ne natt laa ci moom ak ñeneen ñu mel ni moom macha allah danaa baax moo tax ñu baax rek ngay àndal mais ñu gis ni yaa ngi ci ay répétitions yi intense comme ni ma ko waxee sànq ngay préparer benn événement le 20 la n'est-ce pas incha allah le 20 mai te bu ma ko laajaat mais Papa Keba loolu nar la mais loolu nar la 20 mai bëggal nit ñi nag juste bëggal ñu dund tuuti loisir wala bokk foo kaf donc c'est important parce que fu su nekk kii mécanicien bi day xaar oto bu panne la yàqamte
xam nga dafay bëgg oto pan mu dépanner loolu mooy gagne-pain li mooy sama gagne-pain moom la yàlla dogal donc di ci woon ñëpp fas yéene ñu leen bégal spectacle son et lumière comme ni gars yi waxee ah di ñaan nag ñëpp ñëw fu waaye mën a nekk rek boo ma déggee xamal ne mooy sa invitation maa lay xaar. pourquoi nga bàyyi temps bu yàgg bi soog di tëgg Grand Théâtre. non xam naa ne peut-être du man sama du man maa bàyyi xëy na xam nga suñu borom dafay dogal l'homme propose Dieu dispose lañu wax waaw Grand Théâtre man équipe bi nga xam ne ñoo fi nekk da nga xam ne fi la leen Njeri Ngoné fekk fi la leen Tidiane fekk le manager ak keneen Souleymane ou Junior ak keneen Sangewo Pakeo ñooñu yàgg nañu bëgg Grand Théâtre yàlla moom mooy dogal xëy na bii la jotee ah ci bii la ko si at bii la ko nam ma am nga loo bëgg depuis est-ce que yaa ngi koy am ah lu bari loo bëgg amagoo ko pourtant boo soxee am ko léegi nii kii pare bu paree rek nga am ko bisimilah. tontu moom moo ko dàq ci réew mi mais dañu gis ni répétition yi neex na trop parce que liñ ci jot a fekkee gis nañ seen batteur bi mu naan Kéba safta neex loolu mooy lan. billaay su ma soxee moom nga laaj ndax man mi sax xam lan la bëgg a wax. mais yow buy wax loolu da ngay gën a jàpp gàm bi. moom dafay taasu lañ koy wax ñi naan kebatu donc moom li ko xelam jof ci foofu noonu foofu moom lay utiliser damaa dégg mu koy wax moom après moom Bass Mbaye la tudd après moom di nga ko laaj moom koy laaj ndax damaa dégg naan Kéba sax sa neex loolu mooy lan léegi man man sama néew ji boo gisee Bass Mbaye nga laaj ko arrêtel laaj may Bass Mbaye wax laaj ko léegi mais avant Grand Théâtre bi dinañ am album wala dinañ am album live lan nga ñu nar a jox avant Grand Théâtre bi avant Grand Théâtre lu ci possible rek ñu ngi ci liggéey bi yaa ko wax yaa ko fekkee ñu ngi ci liggéey bi donc je veux pas di wax loo xam ne peut-être après parce que mooy ni war la dama la waxoon sànq rek da nga am yéene da nga am mébét te suñu borom mooy sofal mooy nangu mooy dogal am nañ yéene bi incha allah loolu sax moo ñu gën a tax a jóg bu fekkee sot na ci diggante bi xayrul bu sottiwul ñu am lu leen ñamal rek continué waat ko ba mu sotti waaw mais ça n'a rien à voir peut-être nii fi liggéey bi toll nii ak le 20 mai parce que ñoo pare donc ñu ngi ci pare guñu nag bu paree avant le 20 mai di ngeen jot album bi bu fekkee parewul nag ñu xaar en tout cas sori nañ ci incha allah ñaan yàlla moo pare xanaa loolu baax na. waaw loolu baax na trop mais diggante novembre ak décembre da nga téye buzz bi Sénégal macha allah foo tourné Papa Kéba rek ngay dégg Papa Kéba rek la gars yi di cons mais jamono ji daf mel ni affaire bi dafa commencé low lan la yaa def break bi wala qu'est-ce qui se passe. fii dara lowu fi. dara lowul. yëgoo lowu yow. non et puis tu parles de décembre et xam nga lan nga wax. novembre ak décembre moom. c'était pas bien avant. oui c'était bien avant mais dañu. waaw fii fi lowu. lowul quoi jamono ji. yow arrêtel. lowu ma lan et puis lan mooy buzz. gaynde ngi fees boobu ngi fees. xam nga lépp léegi lan mooy buzz man parce que da nga téye buzz lan mooy buzz. waaw mais loolu waaw mais waaw léegi loolu. loolu suñu borom moo koy def ci jaam yi waaw boo defee bu soo am def ko ci Massamba uma dem u Roqay u Issa grave loolu c'est très important et que liggéey bu ñu nekk ku nekk da nga soxla loolu yow boo soxla ñu naan ci internet bi non ñu ngi tudd rek yow ma dew ma pour ñu may tudd yàlla moo dogal ñu may tudd noonu comme ni nga ko waxee nii mais yëguma ko sax ba tax man la fii dara lowu fi. pourquoi may yor man foo ma ne foofu damaa ne ci loolu man. mais pour Grand Théâtre bi xam nga surprise yi ngay wax est-ce que mën nañ xaar mën nañ xaar ba ndere ñu concentré wu tuuti ndere am na loo mënoon siffler tey yow yaa jekku saa yi da nga may jege nga may jox quelques affaires parce que tey dama bëgg ñu génne ay yeneen facettes ci moom mais Grand Théâtre bi dañu gis ni nit ñi dinañ xaar ay surprise est-ce que mën nañ xaar la famille Seck benn duo sur scène ku si mel ni invité d'honneur yi comme sa doom Wally Seck et cetera est-ce que mën nañ xaar loolu. mais xam nga nag boo nee Faramareen loolu c'est toute la famille donc
Mapenda Seck il est là, Thion n'est plus là, donc Mapenda il est là, Assane Ndiaye est là, Ousmane est là, Wally Seck est là, Bambali et Maniaye ci ñiy way laa la wax. Donc ñooñu koy xam ne digg yàlla par force la. da ngeen def benn morceau en duo wala non non da non ngeen ça improviser dépend sur ça scène rek? dépend tey ku ci ñëw xëy na ñu am lu ñu ubbee 2 à 3 ci papa yi ou mag yi ou doom yi ça dépend seen événement la ñëw. mais yëgal nga leen Faramaan si Faramaan waaw non dañ koy yow dañ koy loolu pas la ah ak lan. ak lenn li nga xamante ni war nañ ko waxtaanee nag parce que actualité la gis nañ sortie bi nga xamante ni ci korité bi Ameth Thiou def na ko wax ni kontaanul ci Wally donc kontaanul ci Wally boobu sortie bi ñu bari wax ni Ameth waru woon a wax lii waru woon def lii yow tu es d'avis sur ces propos. xam nga loolu nga ne kat la woon. ci korité bi la woon. nga ne kat moo wax noonu. Ameth Thiou moom moo def benn sortie mu ni kontaanul ci Wally. loolu la. loolu la Papa Keba xam nga li Ameth Thiou wax nag. déet bu non gis nga man je préfère me taire ak ma maandu ci loolu nag waaw loolu moom la engagé garaawul kooku moom da nga dem laaj kooku moom lu tax mu wax ko sama néew ci. mais en tant que kilifa Wally yéen ñaa ñëpp sax yaay kilifaam yëpp. waaw kilifaam ay yaay seen kilifa est-ce que loolu jàpp nga ni voilà war na mën a am seen diggante ñoom ñaar si ñaar ñooy ànd. Wally Seck mi nga xam ne man maanaam sama doom am naa ci moom tous les droits na doole muñ loolu di encaissé te xam ne loolu yooyu mënta ñàkk point. je parle de Wally la nga xam ne su ma neexee yëpp wax lu ma saf moom mi nga xam ne moom dafa jiitu te nekk xale waaye xale la yàlla dogal mu jiitu yàlla moo ko jiital ok ñoom aussi def naa ñu nangu ko wax dëgg yàlla léegi ne Wally continuer moom da ko bàyyi moo xam ne muñ rek nangu dékku lépp tout critique xam naa ne mi ngi koy def da ci gën a góorgóorlu. c'est important loolu foofu duñ fa sori parce que je pense que li ma ci bëggoon am naa ko muy benn conseil boo xamante ni seen kilifa moom moo koy jox te buñ ko déggee dinañ ko mën appliquer ndax waxi kilifa la mais dañu gis ni Mame Ndiaye Savon macha allah seen diggante yéen ñaar réew mi yëpp koy waxtaanee nga woy ko woy bu rëy moom tamit aussi woy bi jikko lool macha allah donc sa diggante ak Mame Ndiaye Savon la ñu si mën a wax. Mame Ndiaye bon xam nga yàlla dafay boole nag yàlla dafay boole xam nga tey di nga dem soirée tey am ñoo xam ne jóge nañ fu sori wala moo xam fu jege te yéen a ngi doon rombante nii ñu xam ne ci ngeen xamante ci soirée bi wala ñu way loolu ko ci soirée bi tey ba yow ku mel ni yow ak ku mu mën doon jege ma lool nga nag am koo àndal nga bëgg ma way ko nga fexe ba jot ci man nga fexe ba jot ci man donc demandé ma pour ma way ko bon man aussi ma bàyyi la xel xëy na boog nan defal la li nga bëgg ba way ko mu demee noonu Mame Ndiaye sansam la wërsëgam la Mame Ndiaye yàlla dafa dogaloon ne moment bii nii il faut ñu dégg ku ñuy wax Mame Ndiaye Savon suñu borom ak foo ko mën a jaaral nag suñu borom moo dogal loolu ñu ko ci ñaanal mu jikko noonu parce que moom elle est intéressante bi ma koy way man miinu ma ko donc ça loolu sansam képp la man noonu laay way damay way rek sama niw ci mais sax comme sansam la nag nañ ko ñaanal mu jikko ndax moom déjà dafa neex moom avant way bi daa am ci lu mu ko fekk même bu fekkee 5 à 10 personnes ñu ngi koy suivre way wi ñëw dem na bul yàgg muy màgg waaw way bi di dem muy màgg moom aussi mu ci def lu ko saf di gën a jox promotion ba moom waaw léegi nag loolu suñu borom moo ko defal ñu ngi ko nangul ak kam yàlla naa bokk ci chance boobu Keba Seck way ma ndax sama waykat la donc Gallo Univers Info moom yàqamti naa loolu muy waxul ma ko ci kaw scène bi mais dama gis complicité bu doy waar sa diggante ak say musicien loolu lan moo ko def. waaw sama xarit lañ nag quoi sérieusement gisoo boo fekkee yooyu fekkee nga quoi ak si yeneen si ji ngàndal fekk ngeen gis ngeen ma ñoom ni ñu mel et que yàlla moo dogal ñu nekk suma xarit nag sérieusement quoi bu jaaxaan jeexi dëgg dañ ma bëgg xam nga et puis dañ yàgg nag ñi ngi bëgg a yàgg nag def naa mindiri Papis ñaataat la dégg nga nee na presque 12 ans déjà 1 mois 1 semaine 2 mois donc à 2 ans ana ci nit
comme ça mu màgg ba 12 ans c'est pas facile n'est-ce pas xam nga mais ñoom li ma chance bi ma am man mooy ñoom dañu bëgg ba pare xam ma comprendre ma li ma muñal nag loolu moom du ma ko tey wax parce que du ma tooñ effectivement man du ma tooñ bëgguma kuy tooñ du ma tooñ te walaay bëgguma kuy tooñ xaw ma sax tooñ mais ñoom xëy na peut-être des fois ma tooñ leen dama fi jaar sax leen balu ak xam nga parce que ñoom ñu neex a nekkal lañ parce que lu ma ci wax nit mu ne ma waaw d'accord ok d'accord cër boobu rek dafa neex daan dañuy liggéey may seen ñàkk lañ yor di ko daan dañuy daan seen doole donc ñu baax lañ ñu neex a àndal yaa gis yaa ko wax léegi nii sama xarit lañ dama gis complicité bu doy ba mooy ñuy sama waay yow fekkoo dara sax mun naa non léegi dal ci ko kenn ñu bëree fii léegi après ko ñëwaat répétition bi samay gars yi lañ wallaay du ay caaxaan xam nga Papis Sissoko moo ko dirigé parce que bi Thione Seck woowee pour berma pour mu ñëw suma orchestre bopp Papis Sissoko laa woo li ma koy woo xam naa ne moom dina woo ku ñuy wax Ibou Mbodj c'est normal et ma fier ci loolu parce que moom sama doom bopp la Ibou Mbodj ñëpp samay doom la nag mais Ibou Mbodj sama doom bopp la mooy jouer guitare solo waaw moom moo ma ci gën a comprendre waaw te lu ma ko teg nag mu tegu ko sérieusement daan na xaw a difficile tuuti parce que moom daa bëgg xaalis des fois mu jël avance jàmbur ma ne ko non delloo ko mu boole ko neex li ko naqari ñëw avance dafa cher ma ne ko sama néew ci di nga ko delloo ko parce que xam nga ne war a jël avance laajoo ko parce que mooy seen xarmat yooyu ñu def mais suma moom je l'aime bien il sait très bien que je l'aime et il m'aime beaucoup et que daf may ñaan aussi waaw donc man su ma gërëmee Ibou Mbodj jaar ko ci Papis gërëm naa ñëpp ñoom sumay xarit lañ ak staff bi yëpp sérieusement. Ma toute dernière question j'ai envie de te demander ce premier grand théâtre sans ton grand frère ton mentor Papa Thione. suñu borom moo ko dogal parce que su ma soñoon da koy fekkee su ma soñoon da fekk lu bari un jour daf Thione dafa ma woo benn xale bu ko doon liggéeyal këram menuisier aluminium la. Thione jaaxle quoi parce que mu ngi biir kër Thione et que c'est loolu ça arrive quoi mu ne ko man Kéba laa bëgg te ne ko nga ni mu ne ko non man yow doo sama waykat de baal sama waykat man Kéba mooy sama waykat te dama ko bëgg a gis man mosuma gis Thione jël téléphone am waaw ma Kéba non Kéba nag c'est grave ma ne ko la grand lan la ne moom mais menuisier bi ñëw sama man ma koy liggéeyaloo di ko fay mu ne moom bëgguma faawul waali mu ne ma yow fu ma war a yow man mu ne ma yow la faaw ma ne ko waa léegi yow léegi loolu daa am problème mu ne ma am problème wala sama xol seet na ci ba tax ma wala nii kon Kéba ndekete yow da nga am ay fans dama coon dama yeboon nag quoi dama yeboon donc loolu am ndeysaan fat naa ndeysaan ku mu ne ma ko loolu li daf may manqué nag c'est normal parce que ñun ñëpp ci gannaaw yàlla ci moom la ñu jokk booy xool côté way bul mooy moom bu nekkoon waykat xëy na peut-être ñun ñëpp doo dégg kenn muy way parce que ñemewuñu woon paa bi aussi bëggu woon ñu way ci def naa jot leen histoire boobu waaw donc yàlla ko yàlla yéex ñu ko rek léegi nag képp kuy koo xam ne da nga doon bëgg Thione sa boobu dinaa ko am ñi daan bëgg Thione ñi bëgg Mapenda bëgg Assane Ndiaye Ousmane par force dañuy bëggee Waly dañuy bëggee Bambal dañuy bëggee Maniaye donc ñun dañuy bénéficier wu ci ñooñu di bëggee ñooñu lañ leen di bëggee dañ ciy bénéficier wu quoi donc moo tax des fois ñuy way daf Thione bàyyi dafa bari donc il faut ñu yàlla dogal sax xam na du mos a fay mais ñu gën a taal bi rek ci ay morceaux ci ay œuvre am ak lan bon 10 minutes la waxoon waaw moo tax dama koy tënk yam da maa waaxu rek mais 10 minutes lañ waxoon parce que dafa jóge répétition guddi na sonn na moo tax ñu daal di def li nga xam ni rek mooy interview bu gàtt rek en attendant le 20 parce que fii ak le 20 dañ koy gunge parce que suñu papa la suñu woykat la suñu kilifa la donc bu xewlee Jéeri Ngoone aussi dekk di ci def liggéey bu am solo di jël temps aussi di waxtaan ak ñun dañuy wax ci projet yi fi affaire yi toll fu nekk it mu fay tëgg ñu ko fekk nañ la Thiès fekk nañ la Rufisque et cetera noonu nañuy ànd ak yow ba Grand Théâtre répétition yi duñu bàyyi dara
invité yi nga xamante ni dañuy ñëw ci répétition yi avec la complicité de Diery Ngoné aussi duñ bàyyi dara parce que internautes yi dañuy bëgg di xam Papa Keba ci lu mu nekk Papa Keba lu muy répété nu muy préparé bés bi yooyu yëpp dinañ leen ci mosal pas tout nag mais dinañ leen ci mosal ndànk-ndànk donc dañ lay bàyyi nga tàggatoo ba beneen yoon incha allah booy mos le na nga xam ni nga mosal lan tuuti rek safta neex na xam naa boobu moom non yow ma ne yow mos le juste rek ñu waxtaane te nga xool la ci gën a rafet non dégg ma rek nga ne ko ci dagat loo xam ne nag xëy na peut-être dama ko mën naa ko juum maa ngi ciy jégalu te xam ne du sama coobare du ci baaxit du sama ngóora donc xool baax di ngay wax man yéen boo gisee man du ma sawar ci yéen parce que da ngay wax ci baaful bi ñu ne leen yaa ngi ci batterie ba ngeen indi batterie bi te baaful laa waxoon. mais ñun bokk ñoo ñi boole ñi dugal. ma ne yéen ñëpp nii ngeen non commencement nii ngeen di wax rek commencement bi nii ngeen di wax ngeen fekkee ba nag neexoon na ba fii nga commencé si suuf. damay leen di avertir fii da ngay wax tuuti wax ci lii ñu ne noo xoolal ngeen defar ma ko noo xam ne comme ni ko Thione Seck doon waxee wala du yéen du yéen du yéen ni ko Thione doon waxee. non c'est da ngay wax lii ñoom ñu ne non yaa wax lii xam nga Thione maa ko wax yàq nag. léegi nag li nga jël dafa bari sax si moom. waaw mais macha allah moo ma yar. daal di nga def macha allah moo ma yar. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information